أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen ñaanal yàlla jàmm fi ngeen nekk yàlla ne leen yàlla sàmm njaboot gi nangul ñu suñuy jaamu yàlla mun na ko yàlla na ko yàlla def bi jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee tey nag incha allah ñu ñëw si suñu buntu bi di al fi'lu lazim ak wal fi'lul mutaaddi fiil moom ñaari pàcc la am imma mu nekk laazim imma mu nekk mutaaddi laazim mooy bépp fiilu bu nga xamante ne moom faayil kese lay am du am maf'ulun moom lañ tuddee fiilu laazim fiilul mutaaddi nag mooy bépp fiilu bu nga xamante ne day am maf'ulun day am faayil am maf'ulun bihi moom la ñu tuddee fiilu mutaaddi léegi nag dinañ jàng aqsaamul mutaaddi mooy fiilul mutaaddi am na mutaaddi bu nga xamante ne day am benn maf'ulun am na mutaaddi bu nga xamante ne day am ñaari maf'ulun ba ñetti maf'ulun yooyu dinañ ko jàng si bunt bu si tegu incha allah mooy aqsaamul mutaaddi waaye fii nag lu mu la bëgg a jàngal foofu mooy lu mu la bëgg a wax mooy fiilu ñaari pàcc la am mooy ñaari xaaj bu ñu tuddee fiilu lazim mooy fiilu bu nga xamante ne benn faayil kese lay am du am maf'ulun ak fiilul mutaaddi mooy fiilu bu nga xamante ne maf'ulun lay am léegi nag boo xoolee dakaa xaaj ñaari pàcc gis nga pàcc bi mooy fiilul lazim pàcc bi mooy fiilul mutaaddi boo xoolee pàcc bi faayil kese foofu la yem boo xoolee fii nag am na faayil am maf'ulun bihi kon loolu mooy mutaaddi lii mooy lazim léegi nag al amsilatun mu joxe si ay misaal mu ne la tafattaha zahru tafattaha mooy tijjeeku na al zahru fleur bi waaw fleur bi fett na loolu mooy tafattaha zahru gis nga léegi tafattaha day nekk fiilul maadi mabni alal fati az-zahru day nekk faayil marfuun gis nga fiilu faayil foofu la yem kon fiilu bii di tafattaha fiilu laazim lañ ko tuddee parce que faayil kese lay si faayil kese lay yem waaw bépp fiilu bu nga xamante ne moom si faayil kese lay yem du ko weesu moom lañ tuddee fiilu laazim kon tafattaha bi fiilu laazim lañ ko tuddee tafattaha tijjeeku na az-zahru fleur bi gis nga buñ la waxee tafattaha ban fiilu la nga ne fiilu laazim la gis nga tafattaha fiilul maadi mabni alal fati az-zahru faa'il marfuun foofu la yam beneen bi mu ne la saara al-ghubaaru saara tasaaroona al-ghubaaru poussière bi saara tasaaroona al-ghubaaru poussière bi gis nga boobu tamit boo xoolee saara fiilul maadi mabni alal fati ghubaaru day nekk faa'il marfuun kon saara bi tamit fiilu laazim lañ koy tuddee parce que weesuwul faa'il si faa'il bi kese la yam mooy saara al-ghubaaru gis nga kon saara fiilu laazim si fiilu laazim yi la bokk ñetteel bi mooy faada naxaru faada mooy tuuru na an naxaru mooy dex gi waaw bu feesee bay tuuru loolu lañ tuddee faada tuuru na an naxaru dex gi gis nga boo xoolee faada day nekk fiilul maadi mabni alal fathi an naxaru day nekk faayil marfuun gis nga boo xoolee faada fiilu laazim la parce que weesuwul faayil bi si faayil bi la yem kon faayil bi mooy naxaru faada fiilul maadi an naxaru faayil marfuun foofu la yem beneen bi mu ne la xabbati riixu xabbati mooy yëngatu na al riixu ngelaw li waaw ngelaw li yëngatu na mooy xabbati riixu léegi xabba fiilul maadi taabi taawu taanis la gis nga riixu moom mooy nekk riyaaxu riixu moom mooy nekk faayil marfuun gis nga kon boo xoolee xabba bi fiilul maadi laazim la parce que weesuwul faayil bi si faayil bi la yem si faayil bi la yem kon boo xoolee ñeenti misaal yëpp boo xoolee fiilu yi boobu lañ tuddee fiilu laazim mooy bépp fiilu bu nga xamante ne daal mooy moom si faayil kese lay am si faayil bi kese lay yem moom lañ tuddee fiilu laazim léegi rek ñu ñëw si fiilu mutaaddi mooy boo xamante ne day jéggi faayil bi am maf'ulun bihi gis nga lu mel ni tawa xaadimu sawba tawa mooy lem na alxaadimu liggéeykat bi wala nga ne mbindaan bi lem na as sawba gis nga sawba yére bi tawa fiilul maadi la xaadimu day nekk faayil gis nga as sawba moom mooy nekk maf'ulun bihi kon foofu am nañ fa maf'ulun bihi kon fiilu bii di tawa moom fiilul mutaaddi la fiilul mutaaddi la parce que am na maf'ulun bihi parce que jéggi na faayil bi am maf'ulun bihi kon tawa fiilul mutaaddi la beneen bi mu ne la akala saalabu dajaajatan akala lekk na as saalabu mooy njàppaan bi lekk na dajaajatan mooy ganaar gi gis nga akala fiilul maadi mabni ala fati as-saalabu faayil dajaajatan day nekk maf'ulun bihi mansubun boo xoolee fiilu bi di akala moom tamit fiilu mutaaddi la parce que weesu na jéggi na faayil bi am maf'ulun bihi gis nga am na faayil am maf'ulun bihi kon moom lañ tuddee fiilul mutaaddi kon fiilul mutaaddi la
beneen bi mu ne la ballala al matarul arda ballala mooy tooyal na al mataru taw bi lan la tooyal mu ne la al arda suuf si gis nga ballala fi'lul maadi al mataru fa'il al arda maf'ulun bihi mansubun kon boo xoolee fi'lu bi di ballala moom tamit fi'lul mutaaddi la parce que am na fa'il am maf'ulun bihi moom lañ tuddee fi'lul mutaaddi voilà beneen bi mooy ahraqati naarul manazila ahraqati naarul manazila mooy safara si taal na kër yi waaw safara si lakk na kër yi gis nga ahraqa fiilul maadi mabni al fati taabi taawu taalis la naaru moom mooy fa'il marfuun léegi al manazila moom mooy nekk maf'ulun bihi mansubun gis nga kon fiilu bii di ahraqa moom tamit bokk na si fiilul mutaaddi mooy fiilu yu nga xamante ne dañuy am fa'il am seen maf'ulun bihi kon yii mooy misaalu mutaaddi léegi nag ñu ñëw si verbe bi incha allah mu ne mooy si kii bi afwan mooy si qaida bi qaida bi guddul lii la wax nee na al fi'lu mooy fi'lu yanqasimu qismayni fi'lu moom ñaari pàcc la am mooy ñaari xaaj la am laazim wa mutaaddin laazim mooy fi'lu laazim wa mutaaddin ak fi'lu bu ñu tuddee mutaaddin waaw mutaaddin mooy fi'lu bu nga xamante ne day am fa'il am maf'ulun bi moom lañ tuddee mutaaddi mooy laazim nag mooy bu nga xamante ne moom fa'il kese lay am daal di yem foofu mu ne la al fi'lu laazim lu ñu tuddee fi'lu laazim mooy huwa mooy maa laa yansibul maf'ulun bihi mooy moom du am maf'ulun bihi du nasbu maf'ulun bihi du am maf'ulun bihi wal fi'lu mutaaddi nag fi'lu mutaaddi mooy huwa allazi yansibuhu mooy moom day am maf'ulun bihi day am maf'ulun bihi mu daal di koy nasbu loolu mooy fi'lul mutaaddi comme nuñ ko jàngalee si misaal yi léegi incha allah si suñu prochaine leçon bi ñu ñëw si aqsaamul mutaaddi mooy ñaata xaaj la mutaaddi am mutaaddi am na bu nga xamante ne mutaaddi benn maf'ulun lay am na mutaaddi bu nga xamante ne ñaari maf'ulun lay am na mutaaddi bu nga xamante ne ñetti maf'ulun lay am incha allah dinañ ko xaaj kon haza assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh fi amanillah